wextanu dee nee ñu bi nga xamee ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal ñu dee am na jëmm ji ko mas ne ñi ngay dekkal de ba ñu deewee dafa yàggul waaye moo woon la bàmmeel bu ma xam boo xam ne doomu yonent yàlla nooxin la woon niñ ma ko tegtalee nga dekkal ko ba mu ko dekkalee ba mu dundee ba mu jógee waaja ba muy dee xale la woon waaye bi mu dekkee bi mu jàlloo moom dafa bejjaaw mu ne ko waaye lu la bejjaawloo mu ne ko dama déggee sa woote bi dama tiit ndax defe ne saa taxaw mu ne ko yow de xanaa yàgg nga fi mu ne ko man de nangami junni at am naa ko fi mu ne ko na deemel mu ne ko seedeel na ba ma fi tëddee ba tey jii de waxtanu dee dañagul ci man waxtanu dee woowu raglug malaayika yooyu ñaawaayu jëfi doomu aadama ci jëf yi nga xam ne jëfi may la wala jëf ji rafetul la mooy gën a ñaaw melaw malaayika woowu ñetti mbugal yooyu nga xam ne mooy gàttandu doomu aadama ci waxtu rocc ruu te duggagul ci bàmmeel doy na di xalaat fu nit ki toll te fii ci àdduna kat la nit ki di toppatoo li ko musal ci yooyu le ndax jëf yu rafet ya bu ko waaji dee gis mooy dàq àjjana day yàkkam ci sax ruu gi bañ a génn ndax mu bañ a tàggoog jëf yooyu muy jàkkaar lool ndax rafetaay bi ñuy rafet ak xeet yu neex yi mu xet ñu xeeñ ak bànneex bi ak seddaay bi muy sedd te maram woowu dañ ngir xet gi nga xam ne rek xeeñ na ko ci xetu jëfam yu rafet yooyu mu jëfoon nga xam ne diggante boobu yenn secret ngi fi yoo xam ne kurub suñu borom xamu ko jaam bi ci jaar sax du ko mën a misaalati suñu borom bari na ay secret yu nëbbu yoo xam ne def na ko ci biir jaam ñi te fu ñu toll ñu ngi rombante ñoom yi ci des nekk ci seen biir ndax xolu doomu aadama téere ngi ci boo xam ne li mu jëf lépp bind nañ ko ca waaye xijaab maanaam kiiraay yi ko yiir tax na du ko mën a jàng bu keroogee bañ ne fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun bu keroogee bis boobee lay jàlloog téere bi ndax kiiraay yi nga xam ne moo ko yiir ba du gis secret yooyu mooy attache yi ko taqaleeg suuf yi ko taqaleeg adduna ndax adduna madde la maanaam matière matériel nag ak esprit dañoo féewoo maanaam li ñuy wax antagoniste lañu ndax roo ci boppam ak jëmm ñaar ñu féewoo lañu fekk na waxtu bi daf ko dul mat waaye diggante li nga xam ne moo leen diggale mooy ar-ruhul xayawaan yi li ñuy wax jismun latifun yaxya bihi alxayawaanu mu di suufal vital vapeur bu woyof boobu nga xam ne ci finesam mën naa am rapport ak dëgg-dëggi ru nga xam ne mooy esprit te woyof boobu mu woyof itam teewul am na tuuti ci matériel ba tax na mën na koo jokkaleeg jëmm mi nga xam ne matière la nga xam ne tax na ruu ak jëmm mën a diggaale ci waasitam maanaam ci moyen wu ruu googu nga xam ne mooy ruu dund nga xam ne lépp luy dund am na ko waaye ruu ma nga dëkk ci malakoot ci alamul malakoot la bokk malakoot mooy royaume spirituel de Dieu maanaam nguur ruuxuk suñu borom nguur gi nga xam ne loo mën a làmb daj ko wala nga mën ko xool gis ko bokkul ak loolu nga xam ne mooy secret yeeg mbóot yi nga xam ne ma nga fa suñu borom ruu ca loolu la jóge ñu ngi ko bind ci ni ñu bindee malaaka nga xam ne bokk na ci meloom xam te du fàtte man te du tële teewandoo fu yaatu fu bari bokk na ci ay meloom yoo xam ne ñi ko xam sañu ñu ko wax ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom mayu ko woon mu waxtaane ruu bi ko yahud yi dee laaj ruu moomu nag dafa xamoon boromam bëgg boromam namm ci boromam ba ko suñu borom bindee te tàbbale bu ko ci yaram mooy yow ma alastu bi rabbikum ba mu leen dajalee ñoom ruu yëpp ne leen ndax du ma seen borom ñoom ñëpp gannaaw ruu dafa xam boromam ñoom ñëpp ne ko ah kay bala yaay suñu borom ca gannaaw bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëkkee wuyu jaam ñëpp wuyu topp ci bu gannaawam yéefar yi wuyu te sañu ñu ko bañ képp koo xam ne boo fi ñëwee da nga gëm wuyu ci sa coobare ak bànneex ba mu ne ñii day way fen lañu ci li ñu wax ne bale ñii day way dëggal lañu waaye danaa leen nattu indi leen ci àdduna fabru dugal ko ci yaram mu mel ne ku ñu tàbbal ci kaso boo xam ne amul bunt amul frontière bu jant fenkee doo gis leer gi du mën a agsi bu sooyee doo ko xam ruu mel noonu nag di ko tumuranke ci biir yaram lii dundal yaram di bànneexu yaram mooy naqaram mooy tawatam nga xam ne ruu kon bu mu duggee ci biir yaram dafa tawat kon doomu aadama yëpp ci kaw suuf di ay malade adduna di hôpital yonent yi ñëw di médecins yi nga xam ne ñu war a faj jaam ñi dal di indi cérémonial yi nga xam ne moom la jaam ñi war a jëfandikoo muy seeni ordonnance faj leen ba mu wér ruu lan moo di wéram mooy mu delluwaat ca melowoon ci cosaan
bu ko defee bu sellee ba nga xam ne amul benn tâche amul benn gàkk mu mën a dellu ci boromam mën a bànneexu ci leeri boromam mooy àjjanaam mën a dugg àjjana. bu fekkee ne jaam bi nag mooy na mooy yu bari ci àdduna waxtu mooyee muy benn gàkk roo gi mën naa dem ba lëndëm këruus waxtu woo xamee nag nit ki mu ngi dimbali ruuxam au détriment de son corps maanaam daal mu ngi dimbali roo gi ci li nga xam ne day naqaral jëmm ji mooy nit ki ne néewal lekkam ba jëmmam woyof deretam woyof xolam mën a xalaat xolam leer muy woor di faral a wéet di xool lu ko yàlla xoolloo rek tur yàlla sax ci gémmiñam roo day gën a dund ni garab bu ñuy suuxat di gën a am kàttan di gën a rëy bu ko defee day gën a jege melowoon ba mu daan ñëw ci àdduna roo yi nag bi ñëwee ci àdduna bi ñu duggee ci yaram dañoo tawat yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga woon am na ci itam yeneen roo yoo xam ne tawat nañu waaye tawat ja demewul noonu ñooñ ñooy awliyaaw yi ak akabirul ulama yi ñi ci des nga xam ne ñoom la seen ruu gën a tawat ñoo gën a aajowoo xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér tax nit ki waxtu woo xamee ne ruuxam dellu na ci wér ga woon moo di ak muccam bu fekkee ne mu ngi ci àdduna te demagul suñu borom dana ko muril kiiraay yi nga xam ne mooy les attaches terrestres ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yépp ci àdduna nga xam ne daf koy xëccaat jëme ci àdduna yi mooy baat yi muy dégg yi bëgg-bëgg yi muy bëgg soxla yi muy dox yi muy diggaaleel mébét yi muy am noflaay yi muy noppalu nelaw yi lekk gi naan gi bànneexu bi muy bànneexu nga xam ne yooyu yépp day gën a dundal yaram gi te yaram gi day gën a tëj kasoo ruux gi nga xam ne lu tasawuf seen principe mooy ñaari unsur yooyu maanaam ñaari jaambur yooyu te mooy yaram ak ruux bu ñu dimbalee ruux gi dana delluwaat ba nga xam ne dana jege na meloon ba mu ñëw àdduna loolu moo tax awliyaaw yi daañu toll ci jamono boo xam ne bu ñu ñeetee di tudd yàlla goo xam ne gii saxoo nañ ko génn seen xel ci àdduna déggatuñu dara lu leen mën a delloo si xëcc ci àdduna malako day ubbi ko ci seen kanam ñu janloog ruuxi yonante yi janloog malaayika yi janloog àjjana ak safara ak arasa kursi yu mën a di jàng lawhul mahfuz la nga xam ne moom la ci suñu borom def loolu mooy istidaad bi nga xam ne jaam bi dana ko xaroo ci fóot ruuxam balay ëllëg ndax li leer moo di ne siraat dana ko jéggi te siraat du dara lu dul jëfi jaam ñi ku sa jëf juboon jaar ci yoon da nga ko jéggi gu jàppandi gu neex gu yomb gu gaaw koo xam ne sa jëf dëng na siraat lu dëng lay doon ci yow waxtu woo daanoo fekk na yaa ngi tiim safara ci safara rek ngay daanu kon bu ñu nee siraat mooy jëfi jaam ñi jëf bari na fu muy walloo doomu aadama waxoon naa fi ñuy roccee ruugi nga xam ne léegi gisatul dara ci àdduna amatul ateb àdduna bëtam yaa ngi bokkiku janloog malaayika mi ak fi mu nekk ci barsax te jëf yi di ko jëkkante su dekkee ba war a jéggi siraat ñu war a peese ay jëfam ku ñuy wax nu Mardawi nee na Abdullah ibnu Mas'ud nee na yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na suñ boroom dana dajale jaam ñi mu bindoon ñëpp ñu njëkk ba ci ñu mujj ci benn bis boo xam ne dana leen taxawal fi béréb ñoom ñëpp ñu taxaw jonn seen nagi bët yi mbuqiku janloog asamaan rek ñuy xaar atem suñu borom booba dana wàcc aras jëm kursiyu ci biir ay nuur yu yaatu yu lëndëm ànd ak juróom-ñaar fukki junni malaayika jóge aras ba kursiyu ibnu jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu abdullah ibnu omar nee na ci aaya jooju suñu borom di wax hal yanzuruna illa an yatiyahum allahu fi zulalin min al-ghamami wal malaikatu wa qudiya al-amru wa ila turji'u al-umur néguñu lu dul yàlla dikkal leen ci biir ay xiini niir ànd ak malaayika yi bu keroogee ñu àtte jaam ñi mu ne maanaam waxtu yi suñu borom di wàcc digganteem ak mbindi fi juróom-ñaar fukki junni kiiraay moo ciy dox am na kiiraay yi leer ak kiiraay yi lëndëm ak kiiraay yi ndox nee na ndox moomu dana sab goo xam ne xoli nit ñi day xolli ko di wadd ndax tiisaay ak xumbaay geek raglu gi ak métit bi bis boobu nga xam ne doomu aadama bu séenee mbokkam daw ndax ne
xëy na bokk gi ñu bokkoon nekk ci àdduna amel na ko xàq yoo xam ne bu ko gisee dana ko fay ci moom te keroog ku nekk la nga amoon ci lu baax xeeb nga ko la nga amoon ci lu bon naw nga ko ba mu jaaxal la doo bëgg ñu jël ci yow dara di jox keneen wala ñuy fab bàkkaaru kenn di la jox boo alxuraan nee na boo séenee sa mbokk daw boo séenee sa ndey daw boo séenee sa baay daw boo séenee sa soxna daw boo séenee sa doom daw nee na kenn ku nekk am nga lu la doy bis boobu le da ngay gis nit ñu mel nañu màndi ndax keroog mbugal ga rek te màndi wuñu de ne keroog bis boobu la yéefar ba naan ay nga la man ay aka neexoon ma jaaroon yoonu yonent bi aka neexoon diw ma bañu ko def xarit di ànd ak mu bëm yóbbaale ma ci bon bon yi nee na keroog la tooñkat bi di mat baaraamam di wuccax ndax réccu rek te boo fekk na mu yow loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ñi dañuy neew de waaye wallaay bu ñu deewee daañu yeewu keroog bis bi suñu borom sampee balance yi di atte seen jëf yi keroog sëñ Tuubaa nee na wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma bu keroogee bàyyi na bi amoon béjjën mbëkk bi amul woon béjjën suñu borom dana atte seen diggante dana xisaas la nga xam ne loolu la ko defoon béjjën ya koy amee woon mu wekki ko saxal ki amul woon béjjën mbëkk ki amoon béjjën yi nam ko mbëkkee woon ba noppi ñu soog leen di def ngelaw jëri leen ñu naaw ndax amuñu bàkkaar ngir maandu suñu borom rek nee na keroog bis boobu day daañu xisaab doomu aadama ci lu demee ne xitmiir wala naqiir wala fatil ñooñ ngi demee ni ki boo xoolee tàndarma der wu weex woowu nekk diggante ñam bi ak xoox bi ku ko fabal nit te baalu la ko nga jëlal ko ci lu dul seddu xolam bu keroogee daañu ko xiyaas nga delloo ko benn ñu fab ci sa tuyaaba lu tolloog loolu jox ko wala ñu fab amuloo benn desewoo benn tuyaaba ñu fab ci bàkkaaram lu tolloog loolu teg la ko naqiir mooy saal bi bu dëgër bi ci boppam fatil mooy boo tojee saal boobu la ci biir te weex te xale yi di ko bàyyi ba mu sax ba nooy ñi di ko toj di ko lekk doomu aadama nga xam ne bu deewoon ci jihaar suñu borom dekkal ko mu delloo di jihaar ngir ngërëmal yàlla ak noonu yàlla yi ba dee ñu dellu ko dekkal ba muy ñetti yoon bu yemal xiyaamee fekk amee na bor buñ ko baalu du dugg àjjana mukk ak loolu mu def lépp te fayul bor boobule mu nekkoon àdduna moom kër gu romb rek la nan nañ ko def kër gu romb moom dong ñu tax a mucc nee na sa alal ji amuloo ci lu dul li nga lekk mu rees li nga sol mu ràpp ak li nga dëkk ak li nga dawal ci sa bàmmeel lépp lu ci dul loolu ñàkk nga ko keneen a koy moom kon nag dajaleel keneen dara jëru ko nee na perte foofu la mën a yem mu ne nag gis nga kon tiiti bis penc ba ni mu tiisee ak ni mu réyee na nga koy delloosi ci sa xel di ci xalaat bu yàgg mooy ndax ki gën a mucc ci nit ñi ci tiit yooyu la mooy ki koy gën a xalaat te di ci gën a def xelam nee na yàlla du boole mukk ñaari tiit ci jaam tiitum àdduna ak mu àllaaxira képp koo xam ne sa xol dalul ndax ragal yàlla di xalaat ëllëg yomal xiyaam suñu borom dana la def nga bokk ci ñi gën a ñàkk a tiit ñi gën a sedd xol ñi gën a dal xel yàlla dina la ca boole mu ne nag ragal gi lay musal du genn ragal lu dul ragal gi nga ragal yàlla ba mu dox sa digg ak mooy ragal gi nga ragal yàlla ba mu xiir la ci topp ko jaam ñi nag ñu wute lañu keroog bis ba li muy tiis tiis yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na la amri la hiya ahwanu ala al mumini min adaayi salaatin maktuba giñ na ci dundam ne tiiti bis penc ba jéggi siraat taxawaay bu yàgg ba balaa sañuy peesee jëf yi ak loolu lépp jaam bi nga xam ne ak ngëmum àgg na ca suñu borom dana ko woyofal ci moom ba nga xam ne julli ñaari rakka wala ñett wala ñeent ko gën a diis ci moom yàlla nañu ci suñu borom boole ndax suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne seen leeru ngëm dana tax bu ñuy jéggi siraat safara wiñ tiim dañuy yàkkamti mu jàll naan ko yow aji gëm ji gaawal ndax yaa ngi ma sa leeru xar kanam gee ngi fay sama safara wi mu ni bokk na ci yi mën a dimbali nit ci àdduna ji nu nekk delloo sa xel di xalam te xalaat tolluwaay yooyu ak jaar-jaar yi nga xam ne yépp faaw nga jaar ci di xalaat dee di xalaat jeexu àdduna ak ni mu ñàkk solo te bañ a bàyyi sa xol mu lab ci àdduna ngir bari ay mébét ak bari bëgg-bëgg